mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi ñu ngi nuyu mboolem auditeurs yi ñuy seetaan yëpp ci fii seen rajo Bawol Média Mbàkke di wax na ñoo ngi fii Poroxaan ci bisab soxna jaara bu màgg bi nga xam ne nii ñoo ngi fii di ko màggalee fii ci kër Serigne Njaañe Bousso ab xalifaam di Serigne Jade Bousso ñu ngi koy ñaanal bu baax suñu borom guddal fanam te wéral ko bu baax a baax a baax ginnaaw loolu nag ñu ndigal li nga xam ne ni jox na ko Serigne bi Serigne Cheikh Ahmadou Bousso ñu nekk fii ci ëttub Serigne Njaañe Bousso di fi amal màggal gu mag goo xam ne nii di suñu dal ci Serigne Njaañe Bousso fii ci kër gi ñu war fee def benn plateau boo xam ne ni dañ spécial lay doon ànd kook ay boroomi xam-xam ànd kook Serigne Njaañe Bousso moom Serigne Thierno Bousso ak Baye Serigne Mbacke moom it di doom ci Serigne Djili Mbacke ak soxna Marema Bousso moom sëñ Njaaña ñu war a ànd ak ñoom ci waxtaan woo xam ne nii waxtaanu spécial lay doon lépp di bis bi ak wàccaay wi ak soxna jaara njariñ yi nga xam ne nii làmboo na ko ak li waral suñu ñëw fii nga xam ne nii ngir màggal ko kon bu ko defee rek dañuy jox Serigne Njaaña Bousso Baye Serigne Bousso bu ko defee moom it mu tàmbali bu noppee ñu jàll ci Serigne Mbacke Bousso asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen mbokki jullit mbokki taalibe bi ñu teewlu ñu ngi leen nuyu bu baax di leen siyaar di leen baalu àq di leen baal jiitati nuyoo bi Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacké muy xalifa général di murit di ñaanal suñu borom mu yàggal ko fi lool ba naal yim naa la liggéeyal ko si Ahmadul Xadim yàlla kàttanal ko ba dimbale ko ba mu àggale ko ci jàmm di nuyu tamit Serigne Omar Bousso muy xalifa Serigne Mbacke Bousso di ko ñaanal bu baax liggéey bi mu sumbal Serigne Mbacke Bousso suñu borom kàttanal ko mu àggale ko jàmm di si teg Serigne Guédé Bousso muy xalifa Serigne Mbacke Bousso Serigne Guédé Bousso muy xalifa Serigne Njaañe Bousso ak mboolem rakkal yi mu fi àndal di ak Serigne Cheikh Bousso mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi kër Soxna Jaara ci waa kër Serigne Njaañe Bousso yi moom la Serigne Guédé Bousso jëwriñu liggéey bi yëpp teg ko ci loxoom ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko siyaar di siyaar mboolem taalib yi fi nekk yëpp. waaw tey nag waxtaan wi dañu fay ñëwoon di sàkk ci ñu pour ñu wax si Soxna Jaara rek luñ si xam. waaw waaye Soxna Jaara moom nekkoon na nit ku xam ne ku baax la woon ku bëggoon diine ku fonk jaamu yàlla ku fonkoon nit ñëpp. moom nag turam dëgg-dëgg mi ngi doon Soxna Mariama Bousso ñu gën koo ko xam Soxna Jaara moom mi ngi gane àdduna 1833 mi ngi génn àdduna 1866 kon daal moom ci gàttal li mu dund ci àdduna mi ngi toll ci 33 ans loolu daal liggéeyam bu rëy bépp nag bi ngeen dégg ak jallooreem jëpp maanaam ci fanweeri at ak ñett la ko dund. kon loolu moo leen war a xamal ni kon Soxna Jaara nekkoon na nit koo xam ni ku amoon pas-pas la ci li muy def ku jàmbaare woon lool la ku bëggoon sëriñam ba la di ñaan yàlla mu tax ñu ci barkeem. moom nag nekkoon na nit koo xamante ni ku bëggoon diine la ku daan jaamu yàlla la ku bëggoon mbokk la tamit nekkoon na koo xamante ni ku daa sellal la. loolu sax moo waral ñi koy woowe jaaratullaahi ci sellal gi mu daa sellal ak ci jaamu yàlla gi ak ci lépp daal. moom daal nekkoon na nit koo xamante ni ku baax la te baaxaam bi maanaam buñ ci tuddee ni moom mooy waajuru si Ahmadul Xadim ak soxna ak Serigne Maam Mor Jaara borom saam loolu léegi wane na ni amoon na njëtt ju kawe kon
moom daal nekkoon na liñ naan maratu saaliha, nekkoon na jigéen gu baax a baax a baax ku bëggoon diine, ab jaamukatu yàlla, fokkoon waxtu julli yi lool, fonkoon nafli ak déggaloon borom këram ba daanaka tax xéwal yu baree bari yu ñëw ci moom daanaka ci loolu la jaaree, ndax ndigal moo ko andi woon fii mu ne bam làqoo fi suñ borom dogal ñi denc ko fi bañ ko fi màggal nii sag at màggal goo xam ne day gën di yaatu di gën di xumb. kon daal ñu ngi ñaan yàlla mu tax ñu si barkeem ba si bàkk si Ahmadul Xadim. man dama doon ubbi rek waaye damay jox Sëriñ Mbàkke bu ko defee moom dina ko gën a yaatal, dina am yeneen tamit ñu si gën a leeralaat. xam naa ne kon maa ngi jox kàddu gi Sëriñ Mbàkke bu noppee rek dana ma joxaat kàddu gi ma amaat yeneen li mu tënkaat incha allah taala. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi wassalaatu wassalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa maulana muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi ila yawmi ddin rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli. sëriñ Baye Serigne Bousso ñu ngi lay nuyu bu baax a baax te di la ziyaara ci bis bu màgg bi di bés bu tedd te mooy màggalu Poroxaan édition 2026 fii ci kër Serigne Njaañe Bousso mu Serigne Mbàkke Bousso. waaye nag ñu ànd ak liggéey bi yëpp rek jëwriñ ci Cheikh Ahmadou Bousso mu ànd ak délégation yi ak daayira yi comme ni ngeen ko xamee rek ñu yàgg ko fee taxawee. kon ñu ngi nuyu ci Cheikh Ahmadou Bousso di ko ñaanal suñu borom yokk taxawaayam te gën ko fee yàggal. waxtaan wi nag comme ni ko suñ mbokk Baye Serigne Bousso waxee rek daanaka tomb yi lim na ko benn bu ne rek laal na ca loo xam ne nii mënees na koo wax. waaye soxna jaara moom yaakaar naa buñ ñee benn jigéen boo xam ne nii ci àdduna moo am màggal loolu rek doy na sëkk rek maanaam ba loolu rek maneesoon na cee waxtaan. mooy benn jigéen kottu boo xam ne nii am na màggal ci àdduna bi wëral feneen ba xam da nga ko gis déedéet doo ko gis mukk. kon nag soxna jaara wax dëgg yàlla danañ na sax mayug yàlla la, waaye nag mayug yàlla dafa ci fekk loxol boroom. wax dëgg yàlla toogutoon noonu rek bàyyi boppam, ndax buñ demee ba di ko tudd buñ waxee Sayyidina Aïsa wala Khadija soxna jaariyatullaahi mii lañ ci teg. kon loolu am na lu mu liggéeyal boroomam, la mu liggéeyal boroomam nag suñ boroom moom ku ko liggéeyal mu fay la, te nee na man du ma fay àdduna, suñ boroom du fay àdduna. kon lii ab poussière la, ab tuuti la rek, cafka la rek ci loo xam ne nii suñ borom mi ngi koy waajal soxna jaara. bu ñuy wax soxna jaara nag ak lim am tey nag dana neex lool ñu ne soxna jaara nangam waaye est-ce que xam nañ lim daj? est-ce que soxna jaara jikko yim làmboo woon ci mbaax ga, ci mën a sonn ga, ci topp ndigal ga, ci mën a sàmm ga diggante ak boroomam waaye digganteem ak borom këram, est-ce que loolu ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax? doy na rek bi nga xamee ne nii yàlla dogal na mu teel a mokkal alxuraan soxna jaara, mu doon ku teel a mokkal lool ci at yu néew a néew. ci ginnaaw ba tàmbalee jàng ci lenn ci téere xam-xam yi rek ci lu yàggul dara ci lañ ko jox dugal jox ko
sëriñam boobu nga xam ne moom la ànd doon liggéey waaye li lay wanal ne kii ku nar a am lu baax la te it ku nar a baax la mooy bam demee dégg ngeen lam fa wax ñun ñëpp xam nañ ko mooy ni ñu koy waxee rek ndax nee na fee ma jëm fas yéene naa fa am ab yónent kon loolu ak dogu la loolu nag buñ koy wax ba tey jeexut ndax borom xam-xam dañuy wax ne jaww jii mi ngi fees dell ak ay wàlliw waaye soxna yoo xam ne nii ñoo leen mën a wàcce ci jamono moo amutu tey kon soxna jaara loolu bokkoon na ci li ko may mooy topp ndigal ak am ak dogu ndax ñu lay muur nga sëy ngay dem sa borom kër di la jox sa borom kër nga mën a dogu ne fee ma jëm dinaa fa am ab yónent suñu mbokk yi loolu kawe na lool loolu jubluwaay bu sori la jubluwaay bu kawe la te loolu liñ ci mën a jàng bëri na lool rawatina suñu mbokk soxna yi waaye nag bi yàlla defee ba mu eggee ca barab ba njàppam loola mooy te mooy njàpp mu sell toog jublu penku julli ñaari rakkaam jàkkaarloo ak boroomam ubbi kaamil ba waaye yam ca aaya ba suñ borom di wax ne maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatimin nabiina xam ne suñ borom nee na muhammad mii de mooy sangu yónente yi te mooy seen xaatim tamit du ma yónniwaat keneen muhammad daal bu jàllee mission bi mat na lislaam mat na al yawma akmaltu lakum lislaama diinan wa atmamtu alaykum nihmati wa raditu lakum lislaama diinan kon loolu mën nañ cee njàngat bu rëy rëy waaye nag suñ borom bàyyiwu ko suñ borom seetaanu ko ndax suñ borom dafa bëgg koo xam ne nii dafa am himma aaliya mooy yitte ju kawe dafa am solo ci doomu aadama nit toujours da ngay bëgg loo xam ne nii loola jomb la te doomu aadama dara jomb ko yàlla xasaa ini mu yor magasin yi mu yor loolu doyewu ko dara te lépp am na fa moom te jëriñoowu ko kon jaamam bi rek la ko joxe comme kem na nga sàkkoo sa borom ak kem na nga sàmmee ak kem sa yitte nam toll rek suñ borom foofu la lay fekk joxo ko bu yónente de waaye jox na ko loo xam ne nii fuñ tuddee ab yónente danañ ko fa tudd te mooy sunu sëriñ Seexuna Cheikh Ahmadou Bamba xaadimu rasul rek yaakaar naa garaat la xaadimu rasul ñi àndoon ak yónent bi de bëri woon nañ lool tey suñ borom wax na ci ñoom lu ne waaye garaatub xaadimu rasul de Sëriñ Tuubaa rek moo ko am kon soxna jaara loolu moo waxoon ne danaa fi jur ab yónent xëy na amu fa bu yónente de waaye am na fa loo xam ne ni ñeewul benn yónente te loolu yitte ju kawe rek moo koy mayee xam naa foofa xëy na dinañ fa taxaw tuuti ndax soxna jaara baax na lool ñu koy wax di ko ndamoo di ko safoo di ko tiitaroo waaye est-ce que ñun ñi ngay jël ci soxna jaara ay bind est-ce que ñi ngi jël ci soxna jaara ay leçon est-ce que ñi ngi mokkal ci soxna jaara loo xam ne nii danañ ko mën a roy màggal yi ñu koy màggalal doonut ay lekk ay naan kese waaye war ngaa fexe ba sag màggal wala sag at nga ne de danaa jéem a jël benn jikko ci jikkoy soxna jaara jéem koo jikkoo boo mënta mel noonu tamit nga jéem rek ndax suñ borom moom ab jaamam fam ko yaakaaree rek fa la koy fekk
tey ndimbal da cay fekk loxo boroom. kon est-ce que ñun jikkoy soxna jaara ñu ngi ko jikkoo est-ce que soxna jaara la ko boroomam jaraloon est-ce que ñun jaral nañu loolu suñ mbokk soxna yi suñu yaay yi waxuma lam ko jaraloon digganteem ak boroomam rek waaye digganteem ak borom këram ca nam sàmmee woon digganteem ak borom këram téewut yàqalu ko dara digganteem ak boroomam yàqalu ko woon dara. kon loolu bu ñu màggalal soxna jaara wala di ko fàttaliku war nañoo fàttaliku ci ay jikkoom war nañ ciy jël kat toogaat nafaraat ko kenn ku ne donte benn jikko la sax nga jëm ko ciy jël ndax soxna jaara de xëy na jigéen la de waaye jikko yooyu mën nañ ne sax góor moo ko gën a aajowoo ndax jikko yooyu moom képp ko ay jullit rek war nga ko jikkoo mooy di sàmm sa diggante ak sa borom wa min al-layli fatahajjat bihi naafilatan laka xasa an yabxasaka rabbuka maqaaman mahmuuda. Soxna Jaara daawut bàyyi ay guddeem rek muy naax saay daawut bàyyi ay guddeem rek mu koy tëdd di nelaw noonu donte ñoom buñ tëddoon di nelaw sax loolu ay tiyaaba lay doon ci ñoom waaye ñoom xam nañ seen boroom namm nañ seen boroom sopp nañ seen boroom bëgg nañ seen boroom ba ñu jaay lépp ñu jaay bànneex jaay seen lépp jëndee ko suñ boroom jëndee ko topp suñ boroom ni ma ko waxee woon léegi joteewut ak dara sangam ba boroom këram ba nga xam ne moom la ko yàlla boole loon téewut am na seen ngërëm ñoom ñaar ñëpp ndax ngërëmal sa borom kër de boo ko amee te amoo ngërëmal yàlla de du la jariñ dara waaye safaan ba tamit noonu rek boo amee bee tamit te amoo bee tamit loolu la jariñ dara kon daal loolu benn la ci jikko ya nga xam ne nii war nañ ko roy ci soxna jaara mooy himmatun aaliya mooy ma yitte ju kawe yitte ju kawe nag kenn ku ne war ngaa xool sa bopp ne man ndax am naa yitte ju kawe ndax man sama borom jaral na est-ce que man sama borom jaral na ma yow de heure boo xëyee yaa ngi ñaan sa borom yaa ngi julli waaye est-ce que dëgg li ngay ñaan sa borom gëm nga ko xam nga nit dana ñaan suñu borom ba noppi sax léeg-léeg ñaan nga def koy ree wala mu gëm na du nangu loolu yitte ju suufe la waaye yitte ju kawe dëgg suñu borom li ma waxoon léegi rek ay gaza in la yor ay magasin la yor yoo xam ne lépp jaamam yi la te loolu dong bëgg-bëgg bu sori dong moo ko fay jëlee kon daal loolu war nañ ko cee roy bokk na ci tamit jikko yi ni mu ko baaxoo daan defee mu fonkoon naafile guddi lool Soxna Jaara ko fonkoon naafile guddi la daawut tëdd ci lal te naafilewul moo xam ab limu rakkaaye nu mu mën a toll wax nañ ne sax ku baax ki bi mu doonee tut tànk ci naafile yooyu Soxna Jaara daan naafile ci la ko miinee ci sëgg yooyu mu daan sëgg ak di siggi ak di wéetal boromam ci la ko sunu sang ba tàmmee foofu moo taxee mujj na yomb ci moom lool ak donte jaamu yàlla moom du yomb waaye yàlla moom boo ko nammee tam nekk sa xol te dëgg boo koy def bànneex nga ci yëg waaye doo ci yëg ak seenawu képp koo xam ne nii yaa ngi julli nga julli ba àggal la nga mu ne leer na julli gii nga julli sa xel mi diwul benn yoon ca yàlla sa mbiri àdduna dong nga ca xalaat da nga julli ba jàgg sax te doo xam ñaata rakka nga am kooku mbokk yi war ngaa xoolaat sa borom ndax am nga loo defal sa borom ndax am nga benn secret boo xam ne sax sa diggante ak sa borom la mag ñi loolu dañ ko amoon mag ñi dañoo amoon
donte benn secret la boo xam ne nii seen diggante ak seen borom lay doon nga xam ne kenn du ko xam ñoom rek ñoo koy xam moo xam da ngay saraxe di ko nëbbu wala da ngay bàyyi bu ñëpp tëdd nga jóg di julli wala yeneen yoo xam ne nii daal la nga koy def waaye sirrun lay doon sa diggante ak sa borom est-ce que ñun li waykat bi dafa naan hëllaka sirrun xindallah ndax yow am nga secret booy nëbbu sa diggante ak sa borom secret boo xam ne nii secret bu baax la est-ce que am nga ko loo xam ne yaa ngi koy nëbbu nit ñi mag ña foofu lañ nekkoon soxna jaara foofu la nekkoon kon war nañoo góorgóorluwaat bu baax soxna jaara de benn jikkoom ndongo buñ ko royee yaakaar naa danañ ci mën a màggal benn jikko rek laa wax buñ ko royee yeneen yi sax bu ñu neexee man nañ ko bañ a laal jikko boo jël rek ci jikko soxna jaara yi rek buñ doon waxtaan fii ba suba liñ ciy wax du xaaj du jeex te soxna jaara mbokk yi jigéen la soxna jaara jigéen la waaye nag yàlla la muy joxe ak la muy maye xamul jigéen ak góor himma rek moo ko fay jëlee himma rek mag ñi nag dañoo jaayoon seen lépp jaay seen lépp jëndee ko seen borom bëggoon seen borom lool namoon seen borom lool it waaye nag suñ borom moom yaa naa ko koy defal loo ko rëccu ndax bàyyiwu leen ni ma ko waxee woon ca commencement ba benn jigéen boo xam ne nii mu am nag màggal soxna jaariyatullaahi la Mariama Bousso te yàlla nee na man du ma fay fii ëllëg laay fay kon kenn fayagu ko lii xëy na poussière la rek mu mel ne nga doon jël aw daal wala poussière bi jug rek ngelaw xaw bëri poussière boobu na loolu lenn la ci fay ko soxna jaara waaye si ñoom seenug fay xajut fii loolu ñoom seenug fay xajut fii kon daal war nañoo góorgóorluwaat bu baax donte benn jikko la sax ñu jéem koo jël roy ko ci soxna jaara ndax duñu yàqal dara ñeneen ñi roy di génn di jéggaani di roy ñeneen te am soxna jaara wax dëgg yàlla loolu moom mënee su ko comprendre ñu am ñu mel na soxna jaara maa faa wàdd wele gaa yu baax yi réew mi yàlla def na fi lépp réewum Sénégal mën nañ ne yàlla da leen a beral loxo ndax boo gisee yi nga xam ne nii mi ngi xew ci yeneen réew yi muy doon ay mbugal ak ay tiitaange li mu am Sénégal bu dee mi ngi amit bëriwul de luñ mën a wàññi la loolu nag lenn rek la moo ko waral mooy li nga xam ne nii mag ñi liggéeyoon nañ ko fi liggéeyal nañ ko seen borom ci réew mii suñ borom rusee leen loolu suñ borom rusee leen loolu waaw ndax suñ borom moom boo ko rusee mu rus la comme nit rek nit koo jox respect moom koo ko jox mu delloo la ko suñ borom nag suñ borom nag moom bu la delloo respect moom yaakaar naa moom loolu moom leneen la kon daal xam naa duñ guddal foofu dañuy delloowaat kàddu gi suñ bàyyi Serigne Bousso moom it mu am lu mu ci dolliwaat waaye daal ñu xam ne soxna jaara dundut juróom fukki at soxna jaara dundut téeméeri at soxna jaara dundut ñeent fukki at fanweeri at ak ñett la soxna jaara dund fanweeri at ak ñett nag nga jàng ci alxuraan ba mokkal ko bind ci kaamil mbokk yi soxna jaara dafa bind kaamil te boobu demagut kër boole ci mu teel dem kër lool nag foofu sax xam naa damay may guddal waaye loolu it war nañ cee wax mooy teel dem kër gi mbokk yi jigéen amut lu sut ab sëy jigéen lu mu mën a def liggéey bu mu mën a am
moom sëy lee nga sant moom sëy kon loolu lu ñu war a roy ci soxna Jaara léegi nag am na yeneen yoo xam ne ni tàmbali naa xew ci réew mi waaw ñu ne góor ñi jigéen ñi dañ leen war a tolloo parité lañ koy wax xaw ma ay doomu aadama daal moo dëgër fit rek yow daal suñ borom mi nga xam ne moo séddale suñ borom mi nga xam ne nii moo xam li gën a baax ci ñun mu def ko ñun ñu ne dañoo bëgg a bàyyi loolu ay buñ bàyyi lii nga xam ne mag ñoo ko fa indi woon ay ñun kon baa duñ sànku kon loolu war nañ ci góorgóorlu bu baax mooy di teel a may xale yi ñuy sëyi soxna Jaara de sàmm na diggante ak boroomam waaye nag am na loo xam ne ci sàkku ngërëmal boroom këram ca la ko suñ borom joxee kon loolu yàqu ci dara moog liggéey bi ñoo ànd 3300 fanweeri at ak ñett nga liggéey ci lii nga ci liggéey jàng ci alxuraan wattu ko jàng téere xam-xam yi ñu jébbal la ci sa borom kër nga liggéey fa ba am lii nga fi am mbokk yi est-ce que ñi ngi xalaat lan mooy fanweeri at ak ñett est-ce que loolu ñu ngi koy xalaat est-ce que ñu ngi imaginer loolu tey fuñ tudd ku baax ci Sénégal danañ ko fa tudd mbokk yi loolu lu mat a bàyyi xel la kon de war nañoo góorgóorlu bu baax a baax ci royaan mag ñi ci sàmm wante ak ndono yi nga xam ne nii mag ñi bàyyi nañ ko fi war nañ cee góorgóorluwaat bu baax a baax a baax kon xam naa damay jox suñu bàyyi Sëriñ Buso moom it mu jàllalewaat yeneen kàddu rek bu ko defee bu micro bi ñëwaatee ci ñun rek ñu eggalewaat ko incha allahu taala bismillah. waaw kay Sëriñ Mbàkke sa wax ji am na solo lool te rafet na te matale na xanaa kay day jaadu bu ko kéwee ñi xaw a dolliwaat ci wax ji tuuti rek waaye yow daanaka wax dëgg yàlla li ma doon a wax lépp wax nga ko xanaa kay am yenn yu sew sewaat yu ñu ci dolli rek waaye soxna Jaara moom nga xam ni moom mi ngi gënee àdduna Mbusoobe Jolof fa la gënee àdduna moom tamit jàng na Alxuraan comme ni nga ko waxee sànq rek Alxuraan moom da ko teel a mokkal waajuram moo ko jàngal Alxuraan soxna Asta Waalu Mbàkke moo ko jàngal xam-xam ba mu xam lu baree bari yar ko ci diineel islaam ba noppi mu dem ci sëriñ Tafsir Mbàkke Ndumbe moom tamit jàngal na ko lu bari ci xam-xam moom daal ku baax la woon ragal yàlla lool te dëddu àdduna soxna Jaara mbokk yi nit ku dëddu woon àdduna la waaw ku dëddu woon àdduna la far lool ci jaamu yàlla yi di dimbali mbindeef yi dimbali gi mu doon dimbali mbindeef yi nag ci loolu ci la ko yàlla fayee Cheikh Ahmadul Xadim mi ak soxna ak Serigne Mamour Diarra kon mbokk yi ñu war a xam ne kon doomu aadama dañu war di dimbalante comme ni ko suñ Mbàkke waxee rek suñ rawatina suñ mbokk soxna yi ñoom dañu war di dimbalante ndax dimbalante googu rek mën naa waral nga jur ku mel ni ko xaw a jege Cheikh Ahmadul Xadim wala ku mel noonu ndax soxna Jaara dafa farlu woon fonk diine ji di jaamu yàlla di neefli comme neefli gi ni ko suñ bi waxee sànq rek maanaam da daa neefli ba suñ bi da ko daa gis mu taxaw mu ñëw taxaw moom laata muy mat a dal maanaam da daa gis yaay ji di taxaw di neefli rek moom mu xëy rek ñëw ni day taxaw foofu la ko tàmmee moo tax moom tamit ku bëri woon ay neefli la moom daal soxna Jaara daal ku teel dem kër la tamit comme ni nga si ñëwee sànq ku teel a dem kër la xamoon lool àqi sëriñam tamit fonkoon na lool sëriñam ba suñ Mamour Anta Sali fonkoon na ko lool liggéeyal na ko tamit guddi ak bëccëg musul mooy ndigalam loolu moom jigéen ñi mën nañ see bàyyi xel musul mooy ndigalu borom këram loolu lu kawe la loolu yombatul léegi maanaam nit sa borom kër maam soxna Jaara nee nañ musul mooy ndigalu borom këram te loolu léegi xam ngeen lu jafe la suñ jigéen ñi léegi ñii sa borom kon bu waxee lii nga wax lee bu ne defal lii nga def lee moo tax daal soxna yi daal te ñoom ñi nga wane ne ni ñoom dañoo fonk Poroxaan kon loolu moom bu jukko boobu rek bu ñu ko royoon soxna Jaara
loolu léegi doy na màggal mu daal fi bañ a guddal daal moom daal ku bañ a guddal daal ku baax la woon ab jaamukatu yàlla la woon ku ragal yàlla la woon ku dëddu àdduna loon ku digguloon borom këram la woon kon daal xam naa dañuy jox Sëñ Ibrahima bu ko defee fekkee am nañu fi sànni mu sànni ko si incha allah Sëñ Ibrahima bisimilah. jërëjëf Baye Serigne Bousso ak Serigne Mbacke wax dëgg yàlla waxtaan wi am na solo ndax ci li nga xam ne nii moom ngeen doon waxtaan mooy temu soxna jaara bi am na solo lool ndax ñëw ngeen kii yu bëree bëri yoo xam ne nii ku ko dégg rek war na cee jëlee leçon war na cee tënk loo xam ne ni dana ci mën a jariñu ndax boo xoolee ci seen biir waxtaan day mel ni soxna si dafa organiser woon boppam ci lépp nga xam ne daanaka leneen lu dul yàlla ak sëriñam ba rek ñoru ko woon moo waral tey mu am lii mu am nga xam ne fu ne la waay jógee di ñëw di màggal si te loolu li ko waral ku ne xam ne fii jaamu yàlla moo ko fi indi woon jaamu yàlla ak topp ndigal ba lii xew-xew fii moo waral tey ñu koy màggal si fii kon loolu comme ni nga ko waxee sànq rek jigéen ñi war nañ ko roy bu baax a baax a baax a baax a baax tey jël ay leçon ci moom ngir bañ mu nekk loo xam ne nii rek da nga koy dégg nii rek ngir dégglu ko rek mu jàll dafa nekk loo xam ne nit ki da ko war a dégg jëfe ko di donte da ngay jël benn bind sax ci moom di ko ci roy bu yàggee sax mën naa am lu baree bari nga mën ko cee roy kon loolu day mel ni suñ mbokk soxna yi jëf ju rëy ji war nañ cee mën a gën a xoolaat seen bopp ndax lépp rek ndigal moo ko waral lu baax lim am lépp rek dafa liggéeyal yàlla ak liggéeyal ab sëriñam moo waral tey ji moom am lii mu am rawatina suñu yaakaaru tey ak ëllëg Seexul Xadim ku ne xam ne moom ay jëfam ak ay mbiram ñëpp gis nañ ko monde bi añ ci ñëpp foo toog mënoo wax kenn te tuddoo Sëriñ Tuubaa kon loolu day bokk ci jëf yi nga xam ne nii maanaam soxna si moo ko waral ku wax soxna jaara nag wax poroxaan waa kër Serigne Njaañe Bousso am fi dal bu mag boo xam ne nii dañ koy waajal te wàccaay wi nekk wàccaay boo xam ne lu ñuy waajal lay doon ndax boo xoolee waxtu wuñ jugee fii rek buñ àggee rek dañuy daal di tàmbaliwaat waajaat déwén ndax poroxaan nekkul loo xam ne nii da nga koy liggéey ci ñaari weer wala ñetti weer lu ci jiitu nga koy waajal am ay ndaje yoo xam ne ni dafay am rawatina sax ngonti soxna jaar yi nga xam ne nii dañ koy faral di def ci gox-goxaan yi nga xam ne nii yu fasantikoo lay doon ci gox-goxaan yi Mbàkke yi ngir rek waajal màggalu soxna jaara nga xam ne bu jubsee danañ amal ay ngont yu am solo yoo xam ne nii dañ fay dem waxtaanee soxna jaara waxtaanee ay njariñam ngir maanaam ñi nga xam ne nii maanaam ñoom lañ ko àndal ñu mën di ci jële ay leçon di ci mën di jële ay bind ngir di ci mën di jariñu loolu lépp nag li ko waral mooy waajal bis bii nga xam ne ni ko sëriñ bi daan defee rek fépp foo xam ne nii dem nañ fa danañ la woo ci liggéey bi xamal ne la kër gi kër Sëñ Njaañe Bousso la kërug Poroxaan la boo xoolee ku ne xam ne li ñu ëpp ci Mbàkke léegi ñu ngi ñëw di ànd ak ñun am nañ fa ay daayira yi mag yoo xam ne nii ñëpp dañoo bàyyi seen kër bàyyi seen lépp ñëw ànd ak sëriñ bi ci dal bi ku xool dal bi xam ne mbooloo mi yokku na bu baax a baax a baax a baax a baax a baax waa Afe waa Touba yi ak ñu baree bari ñoo xamante ni waa Mbaax Xewar yi boo doon lim tey da ngay juum kon loolu lépp nag ci yaatal liggéey bi la te comme ni ko sëriñ bi waxee rek dafa wax ne du fekk loo xam ne nii dafa war a yaatu mu di ko xatal kon mel ni ne loolu feeñ na ci ndax ku xool bis bi nga xam ne ni moom mooy màggal gi xam ne liggéey dëgg la ko def la ci def ndax koo xam ne ni bis bi rek
mën naa ne waxuma nag yi rek waaye am ndugg rek boo xoolee ci bilan rek day mat 3 millions rawatina nag yi doog a ñëw ak yeneen yi nga xam ne nii maanaam moo ci topp kon loolu lu ñuy waajal lay doon ndax mbir boo ko waajulit boo dikkee ba fii rek mën na ci am jafe-jafe loolu la sëriñ bi xam wax dëgg yàlla ba saa su ne mu ñu ci soññi di sant it waa Mbàkke yi wax dëgg yàlla ndax it kenn demul ñu des ndax liggéey bii dañ cee dugal seen alal dugal ci seen ñaq ndax ku ne xamee ne wàccaay wi nga xam ne nii moom lañ fay def muy waajalee ko màggal gi nga xam ne nii mooy bisu tey bii ngont li nga xam mooy ngont soxna jaara ngir képp koo xam ne nii am na looy war a barkeelu ci bis bii ca bis booba lañ la koy laaj muy bis bii ñu weesu muy alxames ji ñu jàll nga xam ne moo del si tey di màggal gi alxames boobu nag ñu baree bari indi nañ fi seen addiya te xëy na mënuñu leen a lim ndax jot ji ak temps bi matewu ko waaye kon danañ ko def waaye nañ xam ne buñ jugee fii ak jàmm sëñ bi dana bind liste bu mag boo xam ne ni képp koo xam ne ni sa addiya ñëwoon na cant ak njërëm ni dana la fekk foofa di wax ne sant nañ ñëpp gërëm na ñëpp ndax Mbàkke gis na niñ ko taxawoo ndax bu leen neexoon ñu yor seen addiya dem yóbbu ko feneen waa ginnaaw raay waa Mbàkke dimbu ak ñëpp ak waa Mbaax Xewar wax dëgg yàlla jàpp nañ ci liggéey soxna jaara bii bu wér a wér a wér sëriñ bi nag li muy santaane mooy buñ fi jugee waatee rek dañuy fas yéene waat takkaat suñuy laxasaay waajaan déwén ndax liggéey bii ku ci nekk amul noppalu ndax saytaane bëri na bëri doole goo xamee ni boo ne damay noppalu war nga ne damay xaar rek boobaa pour nga jugaat day daal di jafe te kon bu boobaa saytaane dalay man waaye wax dëgg yàlla moom dal bi dara manqué wu ci dara manqué wu fi lépp a doy lépp a doy sëñ bi sant na bu baax a baax a baax a baax a baax a baax di ñaan ñu yàgg fee teew ay ati at di ñaan képp koo xam ne nii dugal nga ci sa ñaq ak nu mu mën a toll rek yàlla na la soxna jaara fay nga am ci yiwu àdduna aw yiwu alaaxira di ñaan suñu kilifa giit di sëriñ si Ahmadou Bousso ak mboolem njabootu waa kër sëriñ Njaañ Bousso gépp suñu borom yàggal leen fi te ñu ànd ko ak ànd ak wér di ñaan xalifa bi sëriñ Gede Bousso moom it suñu borom yokk aw fanam bu baax a baax a baax te wéral ko kon bu ko defee dañuy wàcc foofu suñ kàddu rek bu ko defee ñu daal di yëkkati jotaay bi sëriñ bi def ñaan bismillah waaw jërëjëf sëñ Fallou Ndiaye di fàttali ñu ngi fii ci Mbàkke ci Mbusoobe Mbàkke mën nañ ne Mbusoobe Mbàkke ndax dal bi dalu waa Mbusoobe Mbàkke la sëñ Fallou kon ñu lay fàttali rek yaa ngi ci foofu ci Touba ñun ñu ngi fii ci Poroxaan ki doon wax nag mooy Ibrahima Tall bokk ci jëwriñu sëñ bi moo doon yëkkati kàddoom noonu su ko defee rek dañ lay daal di bàyyi ñu jox sëñ Seex mu daal di ñaan su defee ñaan rek su ko defee dañuy daal di toxal jëmm ji di sant bu baax a baax nag ñi nga xam ne ñoom lañ fekk ñëpp su ko defee rek dañuy daal di jox sëñ bi kon Ibrahima dama lay daal di sama caméraman sama reporter bi nag dafa mel ne daf maa daw jàmbaar la trop Maam Góor Mbay maa ngi nuyu waa Touba yëpp ba léegi ñu ngi woote ndax liggéey bu rafet bi nga xam ne Baol Média liggéey na ko te loolu mooy suñu yéene Baye Fallou Diop ca Ndaam mi ngi doon woote Baye Mahmadan Sakho ak ñeneen ba ci bitim réew bari na ñoo xam ne ñu ngi ñuy woo doon defe ñu nekk réseau baaxul waaye dañ leen sant baax di leen gërëm su ko defee rek dañ daal di jox sëñ bi mu daal di tëj kon Ibrahima bisimilah.
asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di jiital ci nuyoo bi sëriñ Muntaxa Mbàkke xalifa général du Murit di ko ñaanal suñu borom yàggal ko ci kanamu ñun ñëpp te suñu borom àggale yéeneem te wéral yaramam ba li mu yéene woon ci liggéey sëriñ Tuubaa yëpp suñu borom defal ko dañ ànd ak moom di ñaanal xalifa sëriñ Mbàkke ba sëriñ Omar Bousso di ñaanal suñu kilifa sëriñ Gere Bousso xalifa sëriñ Jaaji Bousso ak mboolem njabootu sëriñ Jaaji Bousso bu yëpp góor ak jigéen di ko sant bu baax ci taxawaayam ci liggéey bi nga xam ne moom la ñu santoon mu jëm ci wàllu waajtaayu màggalu Poroxaan di sant ci tàmbali gi ñu ko tàmbalee ci bismillaahi rahmaani rahiim ba fi nekk ni ñu ngi ci jeexatal bi di sant taalibe yi di sant góor ñi di sant jigéen ñi di sant mag ñi di sant ndaw ñi taxawaay bu rafet bi ndax waajtaayu màggal gi bañ ko tàmbalee yàgg na lool lu mat ñeenti weer a ngi nii waxtu wuñ xëyee rek ñu ngi ci ñu ngi def ba songu màggal gi waaye ba fi ñu nekk ni mel ne suñu xel dal na ndax lépp luñ ci yaakaaroon ci jafe-jafe rek suñu borom tegg na ko ba fi nekk nii ci sant ak bëgg rek lañ def sant gi nag ñu ngi koy tàmbalee ci suñ Gede xalifa général xalifa suñ Njaañ Bousso waaye nag di ko jottali ci taalibe yi ñu ngi leen di sant taalibe yi di leen sant di leen gërëm ci seen taxawaay bu rafet ak jàpp gi nga xam ne jàpp nañ ko ci màggal gi nga xam ne ba fii may toog nii benn jàmbat dégguma benn taalibe bi ñëw di ko jàmbat ci ne lekk dafa manqué wala naan dafa manqué wala dañoo am yoo xam ne ñu ko yitte woon te amuñ ko kon nag loolu ñun ak cant rek lañ ko def jàpp naa ni màggal gu ñu mës a màggal man jàpp naa ne gii màggal moo dàq ci man ndax gis dégguma fi njàmbat dégguma fi tawat te it ak cant rek lañ ci am kon taalibe yi ak soppe yi ak xarit yi ak dëkkandoo yi mën a turoon ñàkk sant li ko dalee fii Touba mboolem Touba gépp taalibe yi fa nekk yëpp ak soppe ak njaboot gi ba ci Mbàkke Bawol biir Mbàkke bépp ak li ko waroon bépp ak Ndakaaroo ak ñi nga xam ne dañuy nekk génn réew mi ci nekk bitim réew te taalibe ak xarit kenn ku nekk sa àddee ak sa jëf fekk nañ ci liggéey bi ba tax na fi ñu toll cant daal mooy li nga xam ne su nekk rek képp koo xam ne dugal nga ci sa loxo mooy ñi nekk biir Touba ak fu ñu mën a nekk ci Touba ñi nekk Mbàkke biir Mbàkke ginnaaw raay Mbàkke xewar Boofel Caaween dëkk bu rëy Aafe daayira Sexaw gi daayira Manaan kër ñoom Bàcc Sekk Coween di sant ñëpp buñ jëlee sant gi ci jigéen ñi buñ ci jiitalee soxna Awa Njaay ak mboolem njaboot gi mu àndal ñëpp mu yóbbaale ñëpp bu dee ci góor ñi buñ jëlee Pape Sow ak Ibrahima Tall ak Fallou Sow dañuy mën a yóbbaale mboolem góor ñi buñ jëlee sët yi ñii fi toog ñu doon def waxtaan wi ñoom ñoo ko bokk kon di sant soxna yi nga xam ne nii ñooy nekk ci kër gi te soxna Ami Mbàkke Fatma Bousso Aminta Mbàkke jiite leen rawatina nag ku mel ni soxna Nday Fall Kan ak mboolem ñi ñu àndal dëkk Mbàkke nga xam ne dañoo bàyyi seen yitte yëpp ñoo fekk ñu ci liggéey bi dañu ko jàppale suñ xool sedd na te sedd mun dawe su sedd kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm te wax ne képp koo xam ne mës ngaa jóg dox benn jéego ngir Poroxaan gii ni ñu ko bëgg suñu borom defal ñu ko noonu ñu ngi leen sant di la gërëm képp koo xam ne dugal nga ci saw ñaq wala nga amoon yéene dugal ci saw ñaq nga xam ni sëñ bi xorom sedd na ñu ngi ñaan daal li nga xam ne moom la wax ni moom la fi Sëñ Tuubaa dëre woon wax ni soxna Jaara képp ku fi jàng boo ma fekku ni boo ma jàng naa la fekk googa nag yàlla na dajeek suñu màggal gii ba nga xam ni at mu jot ñu xam ni ak yokk am nañ ko te naal liggéey bi ñu xam ne moom lañ fi naal muy mbaar mii ñu ñaan suñu borom balaa déwén ñu àggale ko jàmm ba naanaat fi leneen rajo bi nag mu ne su doon ñàkk sant ndax ñoom Mbàkke lañu ànd woon ak ñoom ba fii mu nekk kon ñu ngi leen taral loxo te fas yéene ko ànd ak ñoom tey ñaan seen site bii fu ngeen bëgg mu àgg fa yàlla na leen yàlla jàppale ba ngeen àgg fu ko kawe barke Sëriñ Tuubaa ak soxna Jaara mi tax ñuy liggéey sant nañ leen gërëm nañ leen yàlla nañ ko yàgg teewe te suñ tànk yi nga xam ne moom lañ ñëwee jóge ci dëkk boobu ba ak si fii ak yi ñuy delloo
yàlla na ko suñu borom def muy aw yiw ak ndimbal ak yokk ak barke ak wér ba jaay Xaadimu Rasuul képp ko xam ne andi woon nga fi njàqare wala jàngoro yàlla na ko suñu borom tegg képp ko xam ne amoon nga jaaxle goo xam ne da nga ko yëgoon yàlla na ko yàlla defal képp koo xam ne ni amoon nga yitte joo xam ne da nga ko doon sàkku te nga yaakaar ne doo ci jot wala nga jàpp ne daa amal jafe-jafe yàlla na ko suñu borom teggi te yàgg ko teewe at yu bare ñi ne yoo xam ne ñoo doon def waxtaan bi nag di suñuy doom sant na leen bu baax ñu ngi leen di ñaanal suñu borom def leen ay mag te yokk seen xam-xam boobu bu ëllëgee bu déwénee lépp lu ñu fi mën a def ci wàllu waxtaan woowu ñu ngi ñaan suñu borom ñu teg ko seen loxo suñu borom bàyyi leen fi te yokk seen xam-xam ba fu ñu waroon teew yi mu teewoon noppal nañu ci lu bare sant nañ ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh